أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم lii mooy xasida Sëriñ Tuubaa gi ñuy wax taxmis nga xam ne sëriñ bi moom moo ko def indi ko ci wàllu istixfaar muy jégglu sunu boroom subhaanahu wa taala sëriñ bi tam indi ko ci anam goo xam ne anam gu am solo la lool ci ni nga xam ne ni la ko indee ndax daf ciy boole tudd tawat ji ak jégglu ko ak ñaan ci tam ndimbal nga xam ne bu fekkee yaa ngi koy jàng taxaw ci am dara ci seetantal sax da nga gis ne lu am solo la kon bu ko defee lañu ci man rek ci ak leeral insha allahu taala mu ne fii la tàmbalee mu ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman bismillahi ci tudd tur yàlla lañuy tàmbalee suñuy wax arrahmaan yàlla mi aji teral mépp mbindeef ci àdduna arrahim yàlla mi aji tam yërëm mépp mbindeef ma ko soob ca alaaxira nga xam ne arrahmaan mooy yërmaane yi suñ boroom yi nga xam ne moom la tàllal ci àdduna boole ko mboolem jaam ñépp nga xam ne génnewu ci kenn wala lenn nga xam ne lépp lu suñ boroom bind rek yërmaane jooju bawoo ci rahmaan mi ngi daw ci kawam moo tax boo xoolee ku mel ne yonent yàlla ibrahim boobu muy ñaan naan ko rabbi ijaal haazal balada aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil axir suñu borom daf caatig ne ko wa man kafara qaala wa man kafara fa umattiuhu qalilan suma adturuhu ila asabin nar ngir wan ko rek ne àddina moom yërmaani àddina ji suñu borom jaam ñépp la ko boole moo xam ku ko gëm wala ku ko gëmal kullan numiddu haulaay wa haulaay min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika mahdura nga xam ne yërmaane ji bawoo ci raxmaan moom moo tëdde noonu suñ boroom daf ko tërale noo xam ne mboolem jaam ñépp la ko boole bu dikkee ci arrahim nag mu yërmaane ji suñ boroom ji nga xam ne moom la jagleel ñi nga xam ne dañu koo gëm moo tax mu naan wa kaana bil muminin rahiman moo tax xam nga fee mu ne la fa umattihuhu qalilan waaye suma adturuhu ila asabin nar bu ëllëgee yowmal xiyaam foofa lay ñàkke yërmane moom mi nga xam ne gëmutoon suñ borom ndax yërmane ëllëg joojee ñi gëm ñoo ko moom wa kaana bil muminina rahiman bari na lool yaatu na waaye suñ borom mi ngi ko warlul ñi nga xam ne dañu koo gëm wa rahmati wasi'at kulla shay'in waaye faza aktubuha lillazina yattaqun te ci ne wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman mu ne suñ borom tabaaraka wa taala yàlla na joyal salaatu wa salaam jëmee ko ci suñu sang muhammad alayhi salaatu wa salaam muy mucc gu matale mucc gu mat sëkk wa salla yàlla dool tedd nga allahu yàlla ala sayidina ci suñu sang muhammadin muhammad wa sallama te musal ko tasliman ak musal ne tuxfatul awaax mooy may bindiwaa kon moo xam ne ko mooy koo xam ne day wonk ngir ragal yàlla li suñu boroom naa inna ibrahima la alimun awaaxu munib fii taxmisi astaxfirullah daf lay wan rek ni mu tëralee xasida gi nga xam ne day def ñeenti bayit yu mu indi wenn xàbb bu ko juróomeel mu door a jàll mu ne bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ne yàlla dool tedd nga ci suñu sang muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ay ñoñam muy ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci moom ak fameem ñi ko ci gëmun wa sahbihi ak i sahabaam mooy ñi nga xam ne dundoon nañ ak moom doon ànd ak moom di taxawal diine wa sallama tasliman ak mucc goo xam ne gu matal la doon mu teg ci nag sëñ bi daf ko ubbee lenn ci ay ayatul quran ngir rek lépp jëm ci wàllu jéggulu suñu borom tabaaraka wa taala ak loo xam ne dafa soññeelu ci jéggulu jëm ci yàlla mu ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa a'zama ajran wastaxfirullah inna allaha xafurun rahim ne lépp loo xam ne dawal ngeen ko ngir seen bopp ci ay jëf yiw
da ngeen ko fekk fa seen boroom mu fay leen ko pay goo xam ne mooy gën fuuf gën a màgg tam maanaam loolu waxin la maanaam day wane ne suñu borom tabaaraka wa taala su fekkee jaam bi jëfal na ko ba mu jëm ci anam ak di ko fay dana ko pay goo xam ne su xoolee li ko suñu borom fay su ko dugaloon maanaam su fekkente ne jël ndigali ko suñu borom santoon mu doon ko def ba tax suñu borom di ko fay day gis ne bu ko dugaloon ci biir pay gi du ci doon dara maanaam lim doon jëf ba tax ñu di ko fay su ko nattale woon ci biir ak liñ ko fay du ci doon dara day fekk liñ ko fay gàccal lim jëf nga xam ne kon lépp loo xam ne nit ki jëf na ko ci lu baax rek aay bi wane ne loolu suñ borom dana ko fay dana ko fekk ci suñ borom mu fay ko ko yawma tuwaffa kullu nafsin ma amilat tayit suñ borom daf koy fay koo xam ne muy gën a màgg ni mu jafe woon ndax suñu borom daf ko koy fulal moom daa jëfoon benn njox fukk baa njox ko lu ko ëpp man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha te sax mën na koo ëpp nii mu ne kon da ngeen jéggalu ci seen borom ndax yàlla buur la boo xam ne bu mën a jéggale la te buur la bu bari yërmande mu ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaxfarullaha wastaxfara lahum ar-rasul la wajadullaha tawaaban rahiman mu ne ñoom day bu fekkente ne bañ tooñee seen bopp dikkaloon nañu la sàkku njéggal ci yàlla yeneen tamit itam sàkku leen njéggal moom it ci seen borom kon danañu fekk seen borom di buur boo xam ne bu mën a nangu ak tuub la tey di buur la bu bari yërmande loolu bu fekkee da ngaa dellu ca téere ba daf doon wax ci lenn ci ay ñoo xam ne sax ne julli leen mën a tudde ndax moom lañ tudde woon waaye dañ daan faral di gàntal ci di àttewoo ci àtte yi diine mel ne xew-xew mën naa am ci seen diggante te buñ leen ko àttee ci ni ko lislaam diglee duñu ko bége wala duñu ko nangu li muy wax tam di wane naan bañ tooñee seen bopp day wane ne yàlla jaam bi suñ borom da ko tooñ mukk wax na ba tàyyi amallaahu bi zalaami lil abid maanaam yàlla tooñul jaam ñi nii inna allaha laa yadlimu nnaas shay'an walakin annaasa anfusuhum yaslimun kon jaam bi lim jëf ba tax ay lu mel ne natt wala yooyu wàcc ci kawam ci jëfam la maanaam bu fekkee mbugal it ci jëfam la moo tax muy waxee noonu na id zalamu anfusuhum jaa'uka fastaxfirullaha wastaxfara lahum ar-rasul kon la wajadullaha tawaaban rahiman teg ci ne afalaa yatuubuuna ilallahi wa yastaxfiruunahu wallahu xafurun rahim ma teewoon rek ñu tuub jëm ci seen borom sàkku ci moom njéggal ndax yàlla buur la bu mën a jéggale te it buur la bu bari yërmande loolu bu fekkee da ngaa dellu ci téere bi da nga fekk du sori foofu mën waxe ci ñi nga xam ne ñoo toppoon yonent yàlla Isa ci doon ko melal ci wane naan ruuxul qudus yu maanaam wane ne yonent yàlla Isa ba léegi ruuxam daf fee des askan la tam ak ilaahiya ci moom tax ñooy wax inna allaha thalithu thalathatin te wa ma min ilahin illa ilahun wahid waaye teewul dañ doon saxal ñett yàlla ibnul kalim ak ruuxul qudus yi te fekk loolu nekkul nii waaye moo ne afalaa yatuubuuna ilallahi wa yastaxfiruunahu wallahu xafurun rahim mu ne wa man yaamal su'an aw yadlim nafsuhu suma yastaxfirallaha yajidallaha xafuran rahiman képp koo xam ne tam jëf na lu ñaaw wala mu tooñ boppam comme niñ ko waxee woon léegi rek topp mu jéggalu suñ borom dana fekk yàlla di buur bu mën a jéggale nekk tam buur bu bari yërmande loolu lépp di soññee rek ci jaam bi tuub war a tuub di dellu ci borom subhanahu wa taala wastaxfiru rabbakum suma tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud wastaxfiru rabbakum suma tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud mun na ngeen tuubal seen borom ngeen sàkku njéggal seen borom te tuub jëm ci moom ndax sama borom kat buur la bu bari yërmande te buur la boo xam bu am cofeel la ci ay jaamam
buur la bu bari yërmande te buur la boo xam ne bu am jafel la ci ay jaamam ngir wane rek ni jaam bi war nay tuub di delloo ci boromam loolu yonent yàlla Shuayb bu moo ko waxoon aw nitam nga xam ni yàlla ku sopp jaam ñi la boo demee ci Masaalik na nga gis Sëñ Tuubaa di la ko wax danaan la falaysa yanbaqi li abdin ittihaam mawlaahu quran fi alihi min alxaraam li annahu ala alwara ashaqu min anfusihim wa walidihim lam namin wa laysa yaqsudu siwa salaaxina li zaaka xabuhu bihi ittihaamina kon kay wasaluhu kashfa durri suma alaafiya wa kullu ma xada bihi kun raadiya daf lay wan ne suñ borom yëllu ci jaam bi muy yëkkati tuuma jëme ci yàlla ci teg ku mu koy teg ay tiis wala ay coona mu di ko naqarlu ndax yàlla kat mboolem mbindeef yépp moo leen gën a sopp ci seen bopp moo leen sax gën a bëgg seeni jëmm gën leen a bëgg itam seen waajur yi nga xam ne ñoo leen jur kon yàlla yooyu muy teg jaam yi yépp jublu ci rek li yooyu mbiri jaam yi mel ne koo xam ne dangaa yoroom xar di ko sàmm mu wër bay bëgg a lekk loo xam ne daf koy lor da nga egg sax ci dóor ko wala xajj ko fekk kon loolu ngir njariñam la waaye nu ngir teg ko fitna du ngir teg ko fitna nii tax ma ne inna rabbi rahimun wadud teg ci ne wa yaa xawmi istaxfiru rabbakum suma tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawalaw mujrimin fa sabbih bi amdi rabbika wastaxfiruhu innahu kaana tawaaban wa yaa xawmi istaxfiru rabbakum yéen sama nit jéggul leen seen borom te ngeen tuub jëm ci moom suma tuubu ilayhi su ko defee yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawalaw mujrimin tuub leen jëm ci seen borom su ko defee suñ borom dana leen wàcceel xéewaluk asamaan dolli leen kàttan gu ngeen dolli ci seen kàttan gi ngeen amee woon waaye rek bu leen dëddu seen borom di bokk ci way tooñ yi teg loolu tam yonent yàlla Huud moo ko doon wax di ci soññe rek ay nitam moom itam fa sabbih bi amdi rabbika wastaxfiru innahu kaana tawaaban yonent bi lañ ko waxoon fa sabbih bi amdi rabbika na nga sàbbaal ànd ak sant sa borom da ngay sàkku njéggalam ndax moom innahu kaana tawaaban loolu mooy ayatul quraan yi nga xam ne sëñ bi ubbee woon na ko xasida gi teg ci ne labbayka rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka daif bayna yadayka muqiran ala nafsihi bizambi wa zalali raqiban fi xufraanika wa taqabulika lahu fi lamali qailan imtisaalin li amrika labbayka wuyu naa la rabbi sama borom wa saadayka ànd ak sa saadatu daarayni wal xayru yiw kulluhu ak lépp yiw gëm naa ne bi yadayka nekk na ci sa loxo abduka daif bayna yadayka muqiran mu ne ko abduka daif sab jaam nag bu niw doole lool bayna yadayka nekk na ci sa kanam tey muqiran mbir muy aji saxal ala nafsihi ci boppam ci dëmbi kaar wazzalali ak rëcc-rëcc raqiban muy aji xemmim nag fii xufraanika ci sa njéggal wa taqabulika ak sa nangul lëxoo ñeelu ko fil amali ci jëf ji qailan muy aji wax imtisaalan li am rek ngir topp sa ndigal mu ne sab ja mu ne suñ borom wuyu naa la sama borom yow sama borom wuyu naa la labbayka rabbi wa saadayka ak saadatu daari wa saadayka sa ñaari texe mooy saadatu daari mu ne ko yiw day ak lépp yiw rek mi ngi ci sa loxo waaye nag sab jaam mu niw doole sukk na tey jii ci sa kanam di saxal ne def katu bàkkaar la borom mi rëcc la waaye teewul rek muy xem sa njëggal ak sa nangul ko ay jëfam ba tax na mu wax lii kon fii la bay di tàmbale mu ne alhamdulillahi dil qufraani wal karami suma salaamaani abdal xalqi kullihimoo ala lasi saada fi l arbaai wal ajami muhammadin xayri xalqillahi albihimi man nartaji awnuhu fi l hawli wa niqami mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yépp lillaahi aji nekk la ñeel yàlla zil xofraani mi borom njéggal wal karami ak mbaax suma salaamaani topp salaatu wa salaam addal xalqi lu toll li mu mbindee fi kullihim képp ñoom alal la si yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne saada sangena fil arbaay ci arab wala ajami ak ludul arab muy làkkkat muhammadin mooy muhammad xayri xalqillaahi ki gën ci mbindee fi yàlla yi albihim mooli seen man ki nga xam ne norta ji danañu yaakaar awnuhu ndimbalam fil hawli ci tiitaanga moo ni xam ak mbugal ma
mu ne mboolem xeeti cant yépp day ñeel na suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom njëgal ak mbaax. salaatu wasalaam tam lu toll ne mbindee fi suñu borom yépp yàlla nekk ci suñu sang ki nga xam ne mooy sangub arab ak lu dul arab mooy sangub sang yépp kooku muhammadin mooy muhammad alayhi salaatu wasalaam ki gën ci mbindee fi yàlla yépp nga xam ne ñu ngi yaakaar ndimbalam ëllëg ci tiitaange ba. wa baadu fal qalbu minni lyawma du alami min kasrati danbi wal afaati wal xumami fa qultu daa tawbatin lillahi min nadami astaghfirullaha mujiril fulki fi zolami ala ubabi min attiyaari multatimi mu ni wa baadu ginnaaw loolu fal qalbu minni fi man alyawma tey jii zu alamin borom mettit la ngir lan min kasrati danbi ngir bàkkaar yu bari ngir bari bàkkaar wala afaati ak ay gàkk wal xumi ak ay tiis fa qultu ba wax naa saa tawbatin may borom ak tuub leexi ñeel yàlla min na demin ak rëccu manaa rek astaxfiru maa ngi sàkku njëggal allah yàlla moomu nga xam ne mu jiiril fulki maa ji dawal bato fi zolami ci lëndëmu géej fi zolami ci lëndëm nga xalaa ubaabin ànd aki lëgg mina tayaari ci ay duus moltatam yu aji talantaate mooy duus yu nit ñi dalantee noonu mu ne ginnaaw loolu sama xol tey lu am mettit la ngir bàkkaar yu bari ak gàkk yi ak tiis yi ba tax na maa ngi wax suñu borom di tuub rek ànd ak di rëccu nag tanaa ko yàlla kon baal ma yàlla moom nga xam ne mooy dawal gaal yi ci biir géej gi ànd ak lëndëm gi ak duus yi todutee mu nekk ca di daw ci coobare yàlla naa ko jismi daifun li asqaamin taxallu bihi wa baana durri wa qalbi xayru muntabihi fa qultu mustaxfiran rabban aluzu bihi astaxfirullah munjil mustajiri bihi ida alama bihi duru min al alami jismi sama yaram daifun lu lompañ la mooy lu niw doole la li asqaami ngir ràgg-ràgg yi nga xam ne taxallu day wàcc bihi ci moom wa baana te feeñ na durri sama lor wa qalbi te sama xol xayru muntabihi yewwul nekkul lu yew mooy ubbikul dëgg rek ci xam borooma ak topp boroomam fa qultu ba wax na mustaxfiran mbiru muy aji sàkku njëggal rabban ab buur boo xam ne aluzu danaa wéeru bihi ci moom mana astaxfiru maa ngi sàkku njëggal allah yàlla munjil mustajiri yàlla mi aji musal aji muslu bihi ci moom yàlla mi nga xam ne mooy aji yiiru bihi ci moom isa alama ne wàcc na bihi ci moom durun lor mel alami ci mettit mu ne kaada tarinu ala qalbi zunubi an xawfin wa nuuril huda qaatu kulla zaman fa qultu taaliba xufraani algafuuri idan astaxfirullaha gafaara dunubi liman bilinkisaari ata wa dulli wa nadami kaadat xawaana tarinu di muur mooy di tëral di tilimal di taqal ala qalbi ci sama xol ak zunub bàkkaari waa an xawfin ak walis ak ragal yàlla nuur dangaan waaqatoo te gàllankoor ko xan xawfin walis ak ragal yàlla wa nuurul huda ak leeru njub kulla zaman bépp jamono fa qultu ba wax naa taaliba xofraanil xafuuri aji sàkku njéggalul aji njéggale ji isan kon manaa rek astaxfiru maa ngi sàkku njéggal allah yàlla xafaara dunubi miy jéggalaa konu bàkkaar yi li man ñeel képp koo xam ne ataa dikk na ko bil inkisaare ànd ak damm muy ak wasdullil ak mokk wan na demi ak réccu mu ne daanaka bàkkaar yu bari xaw naa tilimal suñu xol xaw naa muur suñu xol wala boole ci gàllankoor ko walis ak ragal yàlla ak leeru njub ba tax na maa ngi sàkku njéggal ci ki nga xam ne mooy aji jéggale jiy jéggale manaa ko rek yàlla kon baal ma yàlla moom nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi ci képp koo xam ne dikk na ko ànd ko mokk ko toroxlu ak rëccu di tuub ay bi jaliyun fala yaxfa ala alxuqala lakin rabbiya sattaar aluyubi fala azaalu taaliba sitrin qailan wajla astaghfirullah sattaar aluyubi ala ahli aluyubi wa munjihi min anniqami ne ay bi samay ayib jaliyun lu feeñ la mooy aji feeñ la fala yaxfa du nëbbu alal uqala ci way xel ñi nga xam ne am nañu xel laakin rabbi waaye sans borom sattaaral uyub bi mooy kii suturaale ayib yi kon fala asaalu duma dañ taaliba sitirin te aji sàkku sutura qailan may aji wax wajilaa te aji yàq
maanaa kon astaghfiru maa ngi sàkku njéggal allah yàlla sattaaral uyub mi nga xam ne mooy suturale ayib yi xala ahlil uyubi ci ñooñ ayib yi amun jiyam te leen di musal mi ne ni xami ci mbugal mu ne samay ayib lu feeñ la nëbbul ci kenn ko am xel waaye sama borom bi nga xam ne mooy suturaal ayib yi ci ñi nga xam ne dañoo amee ayib kooku kon duma dañ ci di sàkku ci moom sutura manaa ko rek yàlla kon baal ma yàlla moom nga xam ne mooy suturaal ayib yi ci ñi amee ay ayib te leen di musal ci mbugal nutqi fudulun wa qalbin nuura lam yazuqi wa daydani xayru mamduhin fa yaa umuqi aqulu mustaghfiran fi lilida araqi astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min shakli wa min shiyami na nutqi samay wax fudulun neen rek la wa qalbi te sama xol lam yazuqi musud an nuura leer wa daydani te sama diine xayru mamduhin du lu ñu tagg fa yaa umuqi yéem naa sama ndof aqulu maa ngi wax mustaghfiran mbiru may aji saaku njéggal fii leen ci guddi gi za araq gi boroomu yooru mooy guddi gu dem ba toll ci dëgg lëndëm dëgg guddi maanaam guddi gu dem ba sori ci biir guddi gi maanaam astaghfiru maa ngi saaku njéggal laax yàlla min nutqi ci samay wax wa min xuluqi ak sama jikko wa shayni sha'ni ak ñaawuk sama mbir wa min shakli ak sama nët sama mbind sama bindin sama melo maanaam waxuñu melaw bind waaye melaw wu ñu rafetut waxuñu melaw yàlla bind nit ñi maanaam jiblu ci shakla boobu maanaam shakli sama melo comme ñi nit ki daa amee melaw yaray di ko daa amee melaw wu ñaaw nii waaw lu mel noonu wa min shiyami ak sama jikko mu ne samay wax neen rek la daanaka duñu wax lu am njariñ te suñu xol mësut leer ak suñu borom tabaaraka wa taala suñu diine it wax dëgg du luñ tagg kon man yéem naa sama ndof maa ngi wax rek tey sàkku njëgal ci jamonoy guddi gi mënaa ko yàlla kon baal ma ci samay wax ak sama jikko ak ñaawuk sama mbir ak sama melo ak samay jikko rek ba tey sa men chiyam yi di jéggulu suñu borom naa sirri qabiyun li dux fil qalbi wal badani waqad amaata fuaadi daxku maxdadani ala atuubu wa nabdul mawti yaqsiduni astaghfirullah min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtishaami fami sirri sama biir muy sama secret xabixun lu bon la li doon fil qalbi ngir ràggu xol bi wal badani ak yaram wi waxat amaata ba rey na fuaadi sama xol ak daxku ree maxdadani ànd ki caaxaan kon nag ala atuubu ndax duma tuub wa nabdul mawti te bant feetug dee yàqu si duni di ma jiblu maanaam astaghfiru maa ngi saaku njéggal allah yàlla min sirri ci sama biir sama mbootum biir wa min alani ak li nga xam ne tam moo feeñ ci man maa ngi jéggalu suñu borom ci li nëbbu ak ci li feeñ wa min taqallubi xalbi ak ci wëlbatiku sama xol wattishaami fammi ak ci muuñ sama giñum samay ree yu bari maanaam suñ biir lu bon la ngir ragu xol bi ak yaram wi daanaka ree yu bari ak caaxaan yi xaw naa rey suñu xol ma tax na kon jotul ma tuub te bantu feetug dee di ma jiblu maanaam dem ba dee jege ma kon yàlla na ci ma tuub dellu ci suñu borom moo tax rek maanaam kon yàlla baal ma ci li nëbb ci ñun ak li feeñ ak wëlbatiwu suñu xol ak suñu ree yu bari lépp rek nii mu ne samay nopp dangay jël bind ci suuf tusqi day xerawlu limaañeel loo xam ne yuf di day eggale day yóbbu ila dara di jëme ci lor waaye ñi te sama bët tanzur day xool limaañeel loo xam ne yuf di day yóbboo ila dara jëme ci lor doonal waas ci lu dul ak waar maanaam ci lu dul muy xool ak waar wala mu di ko dégg wala ay bari ak waar tam kon samay nopp dégluwul loo xam ne lu koy jariñ la waaye day déglu rek loo xam ne daf koy yóbbu ci lor samay bët itam xoolu loo xam ne daf ciy jëlee maanaam waas daf ciy jëlee ibra maanaam waaroo ci waaye day xool rek loo xam ne daf koy yóbbu ci lor kon fa tubtu maa ngi tuub lillaahi ñeel yàlla lil israa ñeel sama xerawlu gi may xerawlu di déglu loo xam ne du lu may jariñ wal nazari ak xool gi may xool loo xam ne du lu may jariñ man a astaxfiru maa ngi sàkku njéggal allah yàlla min sami ci sama déglu
wa min basari ak sama gis min damiri ak sama damir muy sama biir wa min fikri ak samay xalaat wa min kalima ak samay wax ñun mu ne ñun suñu nopp dégluñ ci lu am njariñ suñu bët xooluñ ci lu am njariñ xooluñ ci lenn baa ñu ciy déglu lenn lu dul loo xam ne rek daf ñuy yóbbu ci lor ba tax na maa ngi tuub déglu gi may déglu wala xool gi may xool loo xam ne nekkul lu ñuy jariñ ba tax na ma naan suñu borom kon baal ma ci lépp lu may déglu te waruma koo déglu wala loo xam ne dama koy xool te waruma koo xool wala loo xam ne dañ koy fas ci suñu damir te waruñ koo jàpp wala ñu koy xalaat wala ñu di ko wax wa kam tajaratu fi qawli wa fi amali ala ilahi bi aathamin gadat kabali min ajli za qult lamma tubtu min xajali astaghfirullaha min jurmi wa min zalali wa min kabairi athami wa min lamami ne bu lii ci samay wax wa fi amali ak ci samay jëf ala ilahi ci sama borom bi athaamin ànd ki bàkkaar xadat yoo xam ne xëy na kabali di sama jëng min ajli za ngir lii na xultu wax naa lama tubtu ba tuubee min xajalin ak ruus gàcce gi mën a astaxfiru maa ngi sàkku njëggal allah yàlla min jurmi ci sama tooñ wa min zalili ak sama rëcc-rëcc wa min kabairi asaami ak sama bàkkaar yu mag yi wa min lamam yi ak sama bàkkaar yu ndaw yi mu ne man barwaana lool dëjërle ci wax ba jëf ci loo xam ne wóor na ma ne dëpp wute ngërëmal suñu borom ànd ak bàkkaar yu bari yi ba mujjoo mel ni ab jéng ci man waaye ngir lii tax na may tuub ànd ak gàcca di wax rek yàlla naa ko kon baal ma ci sama tooñaange yi ak sama rëcc-rëcc yi ak sama bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi yaddi wa rijli lima yusqil fata bi gadi tajni wa tamshi fa yaa ghammi wa yaa nakadi lakin atuubu ila rabbil wara samadi astaghfirullah mimma qad janatu yadi min alxataaya wa mimma aqdamat qadami mu ne yaddi sama loxo tajj nii day wat li maa ñeel loo xam ne yusqi day gàccaal alfata jam si bi xadin ci ëllëg wara jilete sama tànk tam shi day dox li maa jëm ci loo xam ne yusqi day gàccaal rek alfata jam si bi xadin ci ëllëg kon fa yaa xam mi yéem naa sama njàqare wayaa naka di yéem naa sama tiis laakin waaye atuub maa ngi tuub ila rabbil wara jëm ci buurub mbindeef yi zamadi kii sama kilifa astaghfir maa ngi sàkku njéggal allah yàlla mi maa ci lépp loo xam ne xat janatu watt na ko yeddi sama loxo minal xataaya ci ay ñaawteef wa mi ma ak lépp loo xam ne aqdamat avancé na ko maanaam mooy jéego na ko xaddimi sama ndëggu mu ne samay loxo wattu ludul loo xam ne dafay day gàccal nit ëllëg maanaam defuma ci lenn ludul loo xam ne rek dafa indi nit gàcc ëllëg tànk it yéen mu ci jëmm ji du ko tuxal ci yenn béréb yu baax xanaa yu dul béréb yoo xam ne rek moom it day gàccal nit ki ëllëg kon yëm naa sama tiis ak sama njàqare teewul nag maa ngi tuub di jëm ci buur bi nga xam ne mooy buuru mbindeef yépp nga xam ne moom mooy sama kilifa mooy ki nga xam ne bu ma amee moom rek mooy ki ma mën a jox bu ma ñàkket moom rek mooy ki ma mën a xañ bu ma xamet moom rek mooy ki ma mën a xamal kon maa ngi jëm ci sama kilifa goo xam ne lenn lu ne moo ma ko mënal waaye keneen mënuluma ko waaw moom moo ma ko mënal waaye keneen mënuluma ko kon astaghfir maa ngi sàkku njéggal allah yàlla mimma ci lépp loo xam ne xat janatu wat na ko yeddi sama loxo mooy kon lépp loo xam ne jëf nañ ko ci suñu loxo te waruñ koo jëf loolu ñu ngi koy jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala ci ay ñaawteef ak lépp loo xam tam suñuy ndëgganu ko ci lu dëppoo te ngërëmal yàlla ñu ngi koy tuub ba tax maan ko yàlla kon baal ma rek ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci tànk yi wala loxo yi te dëppoowut ak sa ngërëm xat saa ani xaflati wa qubhu ma amilat kaffi wa ma min jamihi san yi qad tarakat fa qultu lamma rada nafsi gadan xashiyat astaghfirullah mimma lam takun kasabat kaffi wa maktasabat fi mablaqi alxulumi mu ne xat saa ani naqari na ma xaflati sama càggante wa qubhuma ak mbonuk li nga xam ne amilat jëf na ko kaffi sama tenq wama ak li nga xam ne xat tarakat bàyyi na ko moom tenq li te fekk muy lu mu waroon def min jamihi san yi ci mboolem jëf yi fa qultu wax naa lamma xashiyat ba mu ragalee arada alkane nafsi sama bakkan xadan ci ëllëg maanaam astaghfiru maa ngi sàkku njéggal allah yàlla mimma ci lépp loo xam ne dam tëkkun nekkul moom tenqali kasaba de ko fàggu mimma ci lépp loo xam ne dam tëkkun nekkul kasaba de ko fàggu ka fii sama tenq te fekk muy lu mu waroon a def
wa maag lépp loo xam ikkita sabat fàggu na ko mooy def na ko fii ma lequl xulumi ci jotu gént gi mooy bi mu nekkee muskàllaf bi nga xamee nekk naa muskàllaf mu ne naqari na ma lool sama càggante gi nga xam ne maa ngi koy dund ak mbonuk yi nga xam ne maa ngi koy jëf te dëppwute ngërëmal yàlla nga xam ne sama tenq daf koy jëf ak yi nga xam ne bàyyi na ko te fekk muy yoo xam ne daf ko waroon a jëf ba tax na maa ngi tuub ci jamono yi nga xam ne nag ragal naa alkande lool ëllëg ragalal naa ko sama bopp ba tax na ma naan ko yàlla kon baal ma ci lépp loo xam ne kat jëfuma ko te ma waroon koo jëf wala loo xam ne dama ko jëf te fekk war ma ko woon a jëf ci jamono yi nga xam ne egg naa foo xam ne lu ma jëf ñu topp ma ko mu ne nafsi taqudu xijaaya dëhrakal farasi walam aqul fihi shay'an mithlisil xarasi axlaytu anfaasa nafsi layla fil xalasi astaxfirullah min nafsi wa min nafasi wa xaatiri wa xuduril wahmi bittuhami mu ne nafsi sama bakkan taqudu day womat xijaaya samam xel ak dahra diirub jamono kal farasi ndiki aw fas mel new fas walam aqul te waxuma fii ci moom shay'an dara mithlisil xarasi mel ne borom gullu axlaytu wayele naa mooy bàyyi naa rek mu jàll anfaasa nafsi sama nokki bakkani allay la ci guddi fil xalasi ci niir astaxfiru maa ngi sàkku njéggal allah yàlla min nafsi ci sama jëmm wa min nafsi ak samay nokki wa xaatir yi ak samay xalaat wa xuduril wahmi ak sama teew deflewu bi tuhmi ak tuuma yi mu ne sama bakkan dafa womat rek samam xel fu ko neex rek jëme fa mel ne ku womat saw fas tama nit waxuma ko dara ma ne cell rek mel ne koo xam ne dama lu xam nga liñ taamu woon maanaam mooy xel womat bakkan ba bu naree jàdd mu jubbanti ko waaye nag mu ne bakkan bi moom moo far womat xel mi mel ne ku womat saw fas rek te man itam mel ni mënumaa wax dara mel ni man tam ma mel ni ku lu ànd ak nag sama nokki bakkan yi mooy maanaam damay fanaane noy ci air bi noonu rek ci loo xam ne maanaam lañ ko def ci jaam yàlla wala leneen waaye ñu fanaane nelaw rek ñu fanaane fil xalis ci njiitul mooy guddi gu jaxasoo ak lëndëm mel ne bu asamaan di bëgg a set te jotagul setul dëgg-dëgg nii kon daal mooy damay fanaane nelaw rek di noyyi rek ci air bi ci loo xam ne xëy na mën nañ koo dundal ci ay jaam yàlla wala ay sàbbal yàlla te defuñ ko ba tax na mën naa ko rek yàlla kon baal ma ci li nga xam ne def nañ ko ci suñ jëmm wala ñu sàggane ko ci suñuy nokki ak samay xalaat ak defalewu yi ak tuub